TikTok wala je sais pas luñ neex quoi gis ngeen ñu daan ne connection point query create database if not exist TikTok virgule après dañuy génn géeme ñu joxe benn callback maanaam erreur maanaam dañ koy jox benn callback quoi erreur bu fekk par exemple erreur daa am mu retourné ñu erreur bi donc dañ koy jox benn callback erreur ñu def même chose if error console point erreur de r quoi maanaam pour mu récupérer ñu erreur bi bu fekkee erreur amul console point log de database created voilà mi ngi nii maintenant suñ lancé waatee contrôle alt n bon dañuy fermer parce que le code contrôle alt n gis ngeen connected to localhost maanaam connecté na database created mooy base donnée bi créé na ba pare quoi suñ ñëwee suñ php my admin fii nii suñ actualiser ñu xool animu bon pas ça gis ngeen fii nii lii nii TikTok gis ngeen mooy base donnée TikTok bi créé nañ ko quoi léegi suñ si cliquer actuellement suñ defee ni amugul dara gis ngeen amul benn table amul dara gis nga daf ñuy sax ñu naan aucune table n'a été trouvée dans cette base donnée donc ñun dañuy xool nan la ñuy créer table léegi pour créer table maintenant problème bi nag mooy puisque ins bi nii ñun requête yu bari la ñuy defandoo mooy dañuy créer ay base donnée créer table mettre à jour table puisque requête yu bari la ñuy defandoo li gënoon mooy ñu commencer benn transaction ba pare quoi daan par exemple connection point begin transaction comme bu fekkee par exemple plusieurs requêtes la ñuy def à la fois sinon bu fekkee dañoo bëgg a def plusieurs requêtes à la fois sans ñu démarrer transaction bi erreur lay indi quoi donc dañ naan connection point begin transaction if error console point error de error gis ngeen après ñu daan ne mais bon nañ ko yóbbu à la ligne quoi d'abord def nii voilà console point error de error après ñu daan ne ñu arrêté connexion bi ñu bloqué ko automatiquement transaction bi puisque erreur am na dañu arrêté transaction bi quoi pas la peine ñu koy continuer après ñu daan ne par exemple connection point rollback pour arrêter transaction bi bu fekkee erreur daa am gis ngeen léegi bu fekkee erreur amul nag dañuy génn condition bi ñu daan ne connection point query encore toujours action booy effectuer da ngeen di déclarer connection point query géeme encore daal ni create maanaam ñu wax ko la lañu soxla quoi create table if not exist maanaam bu fekk exist table create table if not exist user maanaam utilisateur quoi après ñu jox ko tableau bi yan information lañuy def ci tableau bi ñu ne par exemple id mooy identifiant moom daa unique moom c'est obligatoire quoi automatiquement sax suñ ko préciser wul moom da koy créer boppam donc dañ ko identifiant bi int mooy maanaam ay nombre lay nekk auto increment mooy da koy ajouter boppam automatiquement quoi primary key lii nii mooy pour mu ne par exemple ak identifiant bi day moom mooy nekk premier clé bi quoi du coup day tax benn identifiant day unique comme par exemple nit ñu bari mënuñ bokk identifiant sinon après suñ bëggee récupérer utilisateurs yi daf ñuy indil erreur quoi donc fii d'abord dañuy préciser suñ premier key bi première option mooy id auto increment primary key après bon ñu ne ko lan lañ koy joxaat encore ñu daan ne ko non maanaam table bi day am benn colonne non day am nom pour nom personne ñu ne ko nom bi kat lan la ñu ne ko varchar maanaam mooy chaîne de caractère benn chaîne de caractère la 255 mooy maanaam au maximum 255 longueur bi 255 caractères lay nekk ñu dem daan ne ko nom lay am prénom day am tamit prénom ñu ne ko varchar 255 gis ngeen ñu ne ko email puisque email bi des fois mën na gudd mën nañ ko ne texte pour bu fekkee colonne bi day gudd quoi gis ngeen après ñu daan ne ko created at mooy comme ban heure wala ban date la nit ki connecté wu à telle heure telle seconde exactement quoi ñu ne ko created at gis ngeen ñu ne ko time stamp voilà time stamp default
maanaam day récupérer heure par défaut bi jot quoi, comme heure par défaut bi jot moom lay récupérer directement default current timestamp gis ngeen mi ngi nii ins bi nii lii mooy requête bi créer table bi léegi ñu jox ko benn callback error ak result maanaam bu fekkee erreur daa am lim ñuy bindal ak bu fekkee erreur amul après lan lay retourner gis ngeen ñu daan ne if error maanaam bu fekkee erreur daa am encore li muy njëkk a def mooy daf ñuy afficher erreur bi ci console bi console point error de error gis ngeen après mu arrêté transaction bi daan ne connection point rollback quoi pour bloquer transaction bi mais là puisque ñun nii benn requête kese lañ lancé nii transaction bi mën nañ ko épargner ba ci kanam quoi du coup li ñuy def mooy dañuy commenter connection point rollback bii nii à moins que ñu jël kii bii nii create database bi ajouté ko ci biir transaction bi gis ngeen mais li ngeen war a xam mooy soo leen démarrer transaction mooy maanaam ñaari requête yi ngeen di def